أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Nourou Mouride ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. ñu ngi woon ci suñu ñaareelu pàcc si ndiidi bi fas yéene àggali njëriñ yi ñu ci doon joxe ak i njëriñu si ndiidi ku nekk xam na njëriñ yu am bëri la yu bëri la. gis nañ vidéo bi jàll ni ko nit ñi siifare waaw gis nañ abonné yëpp loolu it dana sawar ci kii dugal si bi mu xaw a cee gën a kii ñu ngi sàkku ñëpp ñu sawar gën ñu abonné ci. ginnaaw loolu it dañuy julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkk képp ku ñu dégg it mu julli ci wax allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim ndax ñu ngi ci weeru tedd wi nga xam si ni weeru barkeel la. waaye dañuy bañ a guddal kàddu gi rek di fàttaliwaat as tuuti rek ni li ñuy def nii kat defuñ ko ngir dara wala pour nit ñi xam ni ci wala pour ñu ciy jël. dañoo bañ sax ba waxuñ ñu def ci suñu numéro bi. numéro boobu ngeen gis numéro service Nourou Mouride la. kon dañuy ñëw ci kii bi rek te képp koo xam si ni gis na ni am na ay fët wala njëriñ yi daal am na yeneen yu des mën na kaa joxe bu wootee ci bopp bu ko joxee Nourou Mouride dana ko dugal. waaw ndax xam-xam dafa yaatu. kon dañuy àggali wa bi saxaabati summa al awliyaai maan wala aamilina min al axbaari allah mu teg ca yaa nuur al kawaakibi wa shams wa yaa rafia ad darajaati wa yaa xayri al xalqillahi kulluhum. soo bëggee loo def sunu borom fay la ca yiw muy lu bon te yàlla suñu borom sax amul lu bon ngay jëfandikoo bayit boobu. waaye nag wa bis siddiqi wa bil faaruqi tumma bisi nuurayni tumma abi sibtayni yallah nga teg ca allahu xalaqa al mawta wal xayaata wa baliqi al umuura wa suwara wa baliqi al umuura wa suwara al xadri al muqaddarati al maqduumi al muqaddasi. soo bëggee lépp loo wax wala loo defee ak dëggu nekk ci nga mel ni Ababacar nga ni wa bi siddiq wa bil faaruqi bu fekk da nga bëgg lépp loo def yàlla suñu borom génn ci saytaane ba mu jeex tàkk bayit bii ngay jël bind ko fukki yoon ak juróom di ko faral di ko gàllaxndikoo yàlla suñu borom dana la may dëgg googu nga xam si ni nekkoon na ca Ababacar te bayit suñ tubaay kat mën na lu nekk saa su nekk niñ koy fàttalee. bi malikin dil mada ya shafiiyin abi xanifati al ahmad al mahmudi yallah yallahu ya alimu al aalamuuna al xabiru al munawiru sudur yaa dal xuwati almatin yaa farduus sul jabaarul mukarrimu. soo bëggee nit ki yàlla suñu borom defal ko xam-xam wala yow nga bëgg am xam-xam bu barke te loo dégg mokkal ko bindal bayit bi fukki yoon képp nga xëy bind bii nga faral di ko def ko di ko naan yàlla suñu borom dana la may xam-xam boobu noonu. loolu secret yi bokk na ci njëriñi si ndiidi yi. day ñëw ci bi lawxi wal qalami al mahfuuti tumma bi xar shikal azimi wa bil kursi yàlla nga teg ci yàllaahu yaa zal quwwati al matini wa yaa zal arzi al asimi wa yaa majidu wa yaa qalamu al mahfuusu wal kursi wa yaa qalamu al mahfuusu wal kursi al azim wa yaa salaamu al muhayminu al waaxidu al qahaar. soo bëggee yàlla suñu borom yëkkati la ni xalimaam ga ci aras ak kursi yu bind ko fukki yoon ak juróom nga def ko saafara sangu ak naan ak takk ñetti yoon nga xay def ñetti kayit da ngay bind fukki yoon ak juróom benn bi nga def ko saafara booy sango benn bi nga naan ko benn bi nga takk ko. dañuy ñëw ci wa bil qur'ani wa bit tawrati thumma bima daawuda jaa bihi wa ruuxi yallah mu teg ci yallah yaa ra'uufu yaa malika zamani yaa rashaaqu yaa fattaaxu yaa jawaadul majidi yaa jawaadul mujaddina wal mujaahidiina yaa farduusi. mu ni soo bëggee yàlla suñu borom fonk yàlla soo bëggee yàlla fonk la kem ni mu fonke alquraanu karim ak tawreet bind ko fukki yoon ak juróom nga sangu ci. bayit yi moom dana gën a kiimaane moom ci ñi nga xam si ni gëmuñ sëñ bi waaye lépp rek may Sëñ Tuubaa la ndax boo xoolee sëñ bi lim liggéeyal yàlla suñu borom ak lim dajoon luñ la wax ci bayitami rek war na weesu loolu may yi weesu na loolu. waaye lii kat day dëggal waxi sëñ bi mu doon waxee naan kiraamat yi man samay kiraama mooy sama mbind mi loolu nag dëgg kiraama yi mooy kiraama Sëñ Tuubaa mooy mbind mi kon Sëñ Tuubaa bu ne samay kiraama mooy mbind mi war ngeen a dem xooliwaat gëstuwaat lan mooy mbindum Sëñ Tuubaa maanaam ci saaxir ak baatin saaxir bi rek dafa doy sëkk waxuma laa baatin bi comme yooyu noonu
ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa ay mbiram ñëw na ci xanaa ñu gën a continuer bayit rek ñuy tuub baax a baax waaw ba tey dañuy ñëw ci balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaaji yàlla nga teg ci tur yàlla yi muy yàllaahu yaa baaliqu yaa nuuru samaawaati wal ardi wa yaa qawlan min rabbi rahimi wa yaa salaamu wa yaa daafi'a al aafaati soo bëggee sa wërsëg ak sa dund ak sa lépp dara saytaane doomu aadama dara du la ko mën a yàqal da nga koy wirdu bisub altine bayit yi ma wax nii ak nii kat nga xam si danañ génne kii bi ci biti 313 moo ci gën bisub altine 313 bu fekkente ne 313 bëgg nga it ay ji gën a gaaw nga def ko 1103 waaw nga def ko noonu 313 ay 1103 it ci la aji gën a gaaw bisub altine nga def ko ba tey mbokk yi bayit bi képp ku ko defee comme ni nga ko waxee nii lépp loo bëgg yàlla suñu borom dana la ko defal ci lu gaaw ci bis bi nga ko waxee ak ni ngay defee bayit bi yim àndal nii waaw da ngay def wa asbilan alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alxasda fi daarayni yàlla nga teg ca yàllaahu yaa mawjudul mukarrimu rabbi habli aafiyatan wa darajatan walxasdu walmajdu yàllaahu yaa xuduusul maxquduus yaa samharuusin yaa quwwatil matiinu yaa zal arsil azim soo ko wérdoo bisub talaata 313 am ñu 1103 bi ba tey baax na waaye 313 mooy gën a yomb ci nit ñi lépp loo bëgg yàlla dina la ko defal ci lu gaaw boobu xam naa dañuy jeexee foofu bu ñëwaatee nag ñëwaat ci bayit yi nga xam si ni waftax lanaa kulla baabin kunta faatahu li saalihiina min alxayraat yàlla ci boobu lañ bëgg a ñëw waaye xam naa dañuy dem ci ba ci 3e émission bi incha allah rabbi taala xam naa dañuy daanelee foofu di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah lépp lu ci jub baaxuk yàlla suñu borom la ak borom téere bi muy si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu lépp lu ci dëng nag suñu matadi la ak suñu ñàkk xam-xam wala suñu xam-xam bu gàtt ak bu tuuti moo ko waral ñu ngi ciy tuub bu baax a baax te di ñaanal ñëpp di leen wax yàlla na yàlla suñu borom ubbi bunt yëpp te taxawu leen macha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum bokki Sénégal yéen ñi bëgg xéewal yi bàyyi ko Makkatal Mukarram yegg si leen ak jàmm fii ci M2D la gën service waaw dalay jox li gën saa yoo ko soxla la gën service gën ci lépp lu jëkk rafet baax mooy ki la koy servir ci anam ba gën ma ne jëratul ngeen di dem ba Makkatal Mukarram wala di yëbbante wala di xaar ko aji makka yii ngeen soxla te bàyyi ko Makkatal Mukarram daw leen seeti M2D la gën service yéen ñi bëgg jokk moom ci Makkatal Mukarram téléphone am mooy plus 966 56 729 12 64 ba tey yéen ñi féete Sénégal woote leen ci 77 449 79 80 wala 70 572 48 43 M2D la gën a service am na ay xeetu cuuraay yu neex cuuraay yi gën a baax gën a riis Fayruz bi lee xeetu cuuraay benn la ba ci marjaan bii moom mboolem ñi bëgg lu baax xam nañu ko ba ci yaaxu xeetu cuuraay yi kilifa yi gën a taamu M2D am na cuuraay jidda man bëgg naa lii sax ba ci mboolem xeetu per waaw per yu jëkk te rafet baax ay per ngir seeni kurus ba ci per yi ngeen di jëfandikoo ci seeni jaaro ak ci seeni bagg lépp mi ngi fii ci M2D la gën service ñëwal te fekk fi li gën ci noo ko bëggee am na ay jaaro xeetu jaaro yu rafet te mucc ayib am na ay xeetu parfum bu la neex moo xam ngay góor wala ngay jigéen parfum boo taamu am na fii ci la gën ba ci ay abaya góor wala abaya jigéen abaya yu jëkk mën a sañse mën a dem fu ne mën a jërëtu ngeen di jéggaani ak wër di toltolaan ngir bëgg yi xeetu baax la nga daa wuti Makka ndaxub taaram rafetaayam qualitéem lépp mi ngi fii ci M2D la gën service ñëw leen fii te fekk fi la gën def ko muy seen mbégte gor su nekk la di bëggam moo di am la gën ci lépp fépp ak ci ñëpp ndax mooy li ko gënal la gën service yaa may jox li ma gënal